wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. di sant mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp ak taalibe yëpp rawatina nag waa Touba Ca Kanam waaye nag jataay bii buñ fi dee sant dana yellu lool te yooyu ñu sant soxna yi ndax képp ku dugg ci kër gi gis saal bi ni mu mel gis ëtt bi ni mu mel te ay soxna fees ko dell kon soxna yi waras na leen sant waras na leen delloo njukkal kon ñi ngi sant soxna yi yëpp di fa cant gi di ko toj ci loxo soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne mooy seen jëw yi mu jottalul nu ko ci turu Sëriñ Habib mboolem soxna yi Touba Ca Kanam yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi rek ñu ngi leen sant rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yor bolo gi aussi yi di ko jaay te jëf-jëf yu mat yi ñu jëf yu kawe yi ñu jëf yaakaar naa li ñu fi lim ne liggéey nañ ko ci at mi ak njàmbaar mënu ko weesu itte mënu ko weesu jom mënu ko weesu pëstif mënu ko weesu te ba Touba Ca Kanam jugee ba tey jigéen ñi noonu lañ ci mas a taxawee soxna yi noonu lañ ci mas a taxawee waaye nag ñu xam ne lislaam jigéen moo ci njëkk a def alalam jaayante ci loolee nag mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbirum Sëriñ Tuubaa dañuy nuróo tax na mbirum sëriñ bi it jigéen ñi ñoo ci man kon ñi ngi leen sant bu baax. Touba Ca Kanam moom Sëriñ Habib waxoon na ko daaw jigéen ñi ñoo ne ci kanam góor ñi loolu nag néewaa na lu muy am lool waaye mbirum Sëriñ Tuubaa moom lu yéeme rek mooy am ci mbirum sëriñ bi waaye soxna yi seenu takkute seen pësteef seen itte seen àttana sonn ci liggéey bi wax dëgg yàlla kawe na njortu sëriñ bi kon nag sëriñ bi mi ngi leen di xamal ne daal sant moom dafa mënta weesu cant waaye fa sant tàmbalee ba fa mu yem daal sant na leen waaye nag rafet leen njortu te gën a dox bu baax rek te gën a waaxu te gën a jëm ca kanam te xam ne kat ki ñuy liggéeyal moom képp ku koy liggéeyal loo ko gën a sonnal gën koo ñaqal sa teraangay àddina di yokk sa teraangay àllaaxira di yokk ndax moom suñ borom da koo fayee lépp lu am njariñ àddina ak àllaaxira képp koo xam ne yaa ngi ci waaram di ca xëy ba toolam di ca bay baye boo sam njort rafet sam xel dal te xam ne looy yóotu da nga ko jot looy dàq lu ne loola moom loo ragal lu ne yàlla dana la ko fegal waaye nag ñi ngi sant góor ñi bu baax ndax bi ñuy lim kat lim nañ ay góor ñoo xam ne ñoom itam ñi ngi jaay aussi loolu bu ma koy fab teg ko ci loxo sëñ Modou Mbaye mi nga xam ne moo ma gën a jege te bokk ci ñiñ fi lim mu bokk ci jàmbaar yi nga xam ne weesu na lu bari ci at mi moom sëñ Modou Mbaye mi kon moom cant góor ñi dañ koy teg ci loxoom ak mbooleem collecteurs yi nga xam ne ñi ngi jaay carte ak aussi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi rawatina ñi nekk Touba ak ñi nga xam ne ñoo waral daje bi ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax waaye nag di sant bu baax itam waa massification bi nga xam ne li wolof yi daan wax lu njig njaagate ñoom ñooy njaag ndax fu liggéey bi ak ginnaaw yàlla ak nammeelu sëriñ bi seen pëstéef ak seen njàmbaar ak seen itte ju kawe moo ko fa àggal ndax liggéey bii que sëñ Muntaxa daa waxoon bañ koy tàmbali te dem sa daawatal si fekk ko fa mu wax nañu lu mën a am la lu mën a gaaw la waaye itte moo koy tax a mën a am ak jot waa massification nag seen jot ak seen itte jox nañ ko Touba Ca Kanam ci njiitu sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne ku ne xam na pëstéefam ak taxawaayam ak itteem kon ñoom waa massification ameel na leen ak cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem noonu tam la ñuy sante ñi nekk ci biir Touba Ca Kanam nga xam ne xaalis bi ñuy weesu ci ñoom lay jaar ñoom itam ñi ngi leen sant ci njiitul Xaadim Diouf mi nga xam ne mooy administration bi ak ñi mu ko àndal ñëpp di Mame Mbaye Sylla ak soxna yi soxna Fat Ndiaye soxna Mbène Jaxate soxna Mati Dia ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen jàppale ak képp koo xam ne yaa ngi yor ab bolok di ko jaay ak foo ko mën a jaay ak képp koo xam ne yaa ngi indi ab versement ak foo ko mën a jële comme ci mën a doon daal sant nañ la cant koo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem da ci des nag kon ñu farlu bu baax te yokk suñ itte ak suñ jom ak suñ pëstéef ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax li ñuy bëgg tey ak ëllëg sëñ Tuubaa ko am te ci moom lañ ko yaakaar te moom dong moo nu ko mënal te it kenn du nax sa bopp sëñ Tuubaa def ne woon man du ma nax kenn waaye kenn mënu maa nax na képp ku sukk jébbulu damay yett gaal damay wut gaal xombe ko denc ceebi ji bënn loo ma jox ma tàbbalal la ci su ëllëgee bu ñu demee ba ca bis penc ma jox la sa ceebi ne la ubbil sa gaal boo ubbee loo ca fekk santal yaa ko ci def loo ca fekkut bul ma xarab yaa ko ci defutoon kon yaa tooñ sa bopp kon kooku naxut kenn kon liñ am nañ ko dawal ci sëñ bi buñ ko dawalee ci sëñ bi danañ ko fekk foo xam ne fu dana kawe sa njort ndax am na kenn benn ku mas a joxe addiya ji mu xaw koo xeeb ba sax ñimiwu koo jox sëñ bi mu sëñ bi ne ko addiya deesu ko xeeb
fii dañu fiy yokke lu ngeen am andi leen te yàlla tax lu ngeen andi ñu defal leen ko ci yàlla bu ëllëgee fay ga ak na muy toll lu ca waaye def ak lu mu néew néew bu fay ga ñëwee dana gàccaal jëf la nga joxe woon kon addiya dee su ko xeeb nu mu mën a toll nañ ko jox sëñ Touba. Touba ca kanam li ñuy def ci dëkk bi lépp lu sëñ Touba bëgg ci dëkk bi la ñaan ko ci dëkk bi yàlla defal ko ci dëkk bi ñu am tawfeex yi taxawal di ko def kon loolu ëpp naa def ci benn ku yaakaar sëñ Touba am nga nekk fenn ci àddina ñu ciy def sa ñàkk demu ci ndax képp ku ciy def yaa ngi dëggal ñaanu sëñ Touba waaye yaa ngi ci biir ñaanu sëñ Touba bu nangu képp ku fi àndaale tawat yàlla na ko suñ boobam saafara ku fi àndaale aajo ak ju mu mën a doon yàlla na ko suñ boobam faj kenn ku nekk yàlla na lay yokk suñ boobam yokk sa njaboot saahir ak ci baatin jërë ngeen jëf wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat